asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Khass TV asalaamaaleykum mbokku internet yi kon ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek ci suñuy programme d'actualité à chaud tey nag ganu kër gi di daral Ibrahima Kaba nekk économiste xelam màcc ci li nga xamante ni moom mooy wàllum koom di kàngam di doomu réew mi nekkit aussi tamit li nga xamante ni moom mooy responsable politique APR ba fële nga xamante ni moom moo nekk ca Tambacounda tey nag ñu fas yéene waxtaane ponk yi am solo jëmal ko li nga xamante ni moom mooy actualité Sénégal dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog mbokk yi koy seetaan nes tuut rek ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi Ibrahima nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax a baax maa ngi lay remercier vraiment ci invitation bi donc pour mën waxtaan tey vraiment ci question yoo xamante ne soxal na askan wi donc maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ni nga dalalee seen plateau tey merci beaucoup. macha allah jamono ji ñu gis li nga xamante ni moom mooy jaxasoo bi nga xamante ni réewum Sénégal la jaxasoo na ko ci wàllum li nga xamante ni moom mooy politiciens yi jamono ji ñu gis cadre ki nga xamante ni moom mooy Aminata Lo nekk président appel le 3 juillet tey ñu gis taxawaayam bi nga xamante ni am na ko ci Sénégal temps mi fi nekk woon li nga xamante ni moom mooy ministre fi mu toll nii génn na foofu mu ngi ci opposition tey ñu jàpp ko ndax lan ñàkk a respecté li nga xamante ni moom mooy institution wu Sénégal la ko ñenn ñi jàppee ñeneen ñi ci des daal di wax leneen tey ana ban gis-gis wala ban jàngat nga am ci taxawaayu li nga xamante ni moom mooy Aminata Lo. alors bu ñu xoolee déjà ci cas Aminata Lo Dieng déjà def analyse bu ñu xool dañuy gis ne que tey déjà elle a fauté sur toute la ligne. Donc pour bien des raisons yoo xamante ne la première raison mooy déjà dafa violer la loi sur le couvre-feu. Deuxième chose mooy altercation bi mu am ak autorités yi. mooy déjà les forces de défense et de sécurité. Troisièmement mooy débat bi daf ko déplacer foo xamante ne waru fa nekk tey di jël ay wax yoo xamante ne ay wax yu tegginewul vraiment à l'endroit du président de la République. Loolu vraiment c'est des choses yoo xamante ne trois choses yoo xamante ne déjà wane na déjà. moom respecté wul déjà askan wi. Tey mu ngi évoqué déjà le statut de comment on appelle encore d'ancien ministre. loolu waroon na tax tey mu bañ a comporté wu nu mu comporté wu tey. tey couvre-feu bu ñu ko tegee c'est pas par gaieté de cœur lañ ko fi tegee. lañ ko fi tegee c'est pour vraiment protéger. en tout cas les populations. force de l'ordre yi nekk ci mbedd mi di sécuriser nit ñi. à chaque fois di bàyyi seen i njaboot. lu ñu war a delloo njukko rek mooy vraiment di leen en tout cas di leen encourager di leen remercier. moo gën vraiment di am nooy mel ak ñoom. tey kilifa yu bëri am ñoo xamante ne tey ñu ngi ci seen kër yi. ñoo ko ëpp kilifteef. ñoo ko ëpp makkaama. ñoo ko ëpp ndombal tànk. ñu ngi toog seen kër yi nangu ñu génn ci yenn heure yi. tey couvre-feu dafa am lu mu tëral moo xamante ne tey moom violé na ko ñeneen sax dafa génn avec un faux macaron mooy déjà faire faux et usage de faux. ñu ngi koy toppee également ci outrage à agent. xam nga tey couvre-feu bu mu démarré dafa amoon ay Sénégalais yoo xamante ne bëggoon nañu violé kii bi. gis nañu fi cas yu bëri yoo xamante ne jàpp nañ leen ba ñëw jugé leen moom tey xam nga boo nekkee kilifa nga am ndombal tànk bi nga mës a am si biir réew mi da nga war a am benn comportement boo xamante ne bu exemplaire la mais malheureusement tey boo xoolee moom li mu def vraiment c'est des choses yoo xamante ne ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax déjà ak lu mu évoqué wax ne que dafa doon génn pour jënd dara pour doomam bon c'est vrai que si tous les Sénégalais le faisaient fan lañ jëm donc les rues seraient bondées de monde. Donc couvre-feu du amati benn njëriñ. Donc tey il me semble même que en ce moment-là les commerces étaient fermés. Même sax bu commerce ubbeeku tey da ngay toog di système de livraison yi fi nekk da ngay toog sa kër nga woote nga indi la li ngay lekk. nit ñi mën nga sax génn. nga am nu nga waxtaanee ak force de l'ordre yi ñu comprennent parce que c'est des gens qui comprennent c'est des humains. Ce sont nos frères ce sont nos sœurs ce sont en tout cas nos amis qui sont dans les rues pour nous protéger. Donc moo tax nit ñi dañoo war a wàcc seen bopp. tey moom mu ngi évoqué nee na moom ancien ministre la oui ancien ministre la mais moom bu nekkoon ministre nu muy demee parce que c'est cette arrogance qu'il a fait montre mais bu nekkoon ministre nu muy demee. Donc je pense que la justice a pris le dossier en main et ce qui est sûr et certain que le droit sera dit. Donc il faut que les gens évitent lu am rek ñu taxaw dinaa ma parce que opposition la moo tax ñu koy moom moo violé le couvre-feu. Donc je pense que am na ñoo xamante ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. C'est pas par gaieté de cœur vraiment la ñuy teg fii nii pour que nit ñi tëdd ay yenn heures yi. C'est une mesure exceptionnelle en tout cas c'est une situation exceptionnelle. ñu teg ci ay mesures exceptionnelles. Donc ñun ñi yëpp dañ ko war a mën a comprendre man mi personnellement xalaatuma di génn au-delà de 21 heures fu ma nekk damay fexe ba 21 heures fekk ma sama kër maa ngi jox benn anecdote un jour maa ngi dem ci benn bureau sama benn xarit commissaire de police ma toog ko ba yenn heures yi 19 ma ne ko sama waaj man de maa ngi dem balaa heure couvre-feu ma fekk fii parce que su ma la évoqué ne que j'étais dans le bureau d'un commissaire ils ne vont pas comprendre et c'est pas une raison valable muy reetaan c'est ça la vérité
donc su may dem sama kër je fais en sorte que en tout cas lépp li ma war a soxla ci guddi googu noonu ma fexe àndaale ak moom dem ak moom kër ga. donc du ñàkk nag nga am yenn situation yoo xamante ne exceptionnelle mais boo génnee am autorisation nga waxtaan ak nit ñi les gens vont comprendre. donc je pense que en tout cas daal kilifa yi nañ fexe sàmmonte ak digle yi. donc exemple ñoom la war a gën a commencé. tey jàngat bi nga ci am ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci partem di ay militant amuñu jàngat bi ndaxte ginnaaw li nga xamante ni moom mooy audio bi nga xamante ni génn na ko di xamal ne état bu Sénégal dafay nax askan wi di leen tëdduloo 20h di leen yewuloo li nga xamante ni moom mooy 5h wala 6h du matin di xamle tamit ne feebar bi amut audio yi daal di génn fuité nee na looloo tax ñu gën koo gën a gunduxatal ci wax dëgg gi nga xamante ni jox na ko kii di njiiti réew mi. xam nga loolu mooy manque de responsabilité loolu mooy vraiment irresponsabilité dëgg te Sénégal bu ñu xoolee gisee cas yi nu muy lambee ci biir dëkk bi xam nañ ne en tout cas boo ko gisul sax mais xam nga ku xam ku am corona bi. yaakaaroon ne moom am na fu leer fu mu teg mbir moom ba di ko wax fenn fu mu ko mën teg parce que tey xam nga ñun dañoo am lu organisé wu te nous avons des médecins ñoo xamante ne ñoo ñuy wax ne tey am nga feebar bi nga dem faju ji ces mêmes médecins là qui ont confirmé que feebar bi am na ci dëkk bi te gis nañ ay nit ñoo xamante ne feebar bi mu ngi leen di fagagal am ñoo xamante ne feebar ñu ngi am feebar ñu ngi ci hôpitaux yi. donc je pense que dire que le coronavirus amul vraiment ça relève de l'irresponsabilité et c'est vraiment dommage qu'une personne boo xamante ne atteindre amoon nga ndombal tànkal yu toll noonu tey nga am discours yi mel ni nga koy yëkkati pour faire du buzz ou bien pour faire de la provocation. est-ce que yaakaar ngeen ne buzz la bëgg ndaxte bu mel ni Aminata Lô Dieng jiite parti ëllëg ñu mën ko séntu ci présidentielle est-ce que tamit yoon la woon mu daal di génn wax li mu wax. xam nga man déjà man kooku fàtte woon naa ko yàlla xam na ko fàtte woon naa ne sax y a eu amosoon na am benn Aminata Dieng bu doon def politique. parce que gisuma fenn foo xamante sur le plan politique. boo xamante ne mi ngi koy def donc ce n'est pas. donc raison yooyu noonu du ay raison politique. kon da nga yaakaar ne buzz la bëgg daal moo tax mu def li mu def. buzz la bëgg et puis il a fait de la provocation et voilà maintenant maa ngi dëgg si yeneen kii sax mu ngi naan moom du moom moo wax li nekk ci audio yi nit booy def dara na nga ko assumer elle a dit ce qu'elle a à dire na ko assumer donc moom moo ko def li am ba am mooy elle a violé le couvre-feu elle est sortie au-delà de 21h sans pour autant mu am comment on appelle encore autorisation loolu leer na donc ku def loolu mais alors. mais yow nan nga mën a jàppee mbir moomu ni mu tegaloo génne audio defut sax lu tolloo ko ñaari fan ñetti fan mu violé li nga xamante ni moom mooy couvre-feu bi. non mais audio bi li mu def c'est-à-dire audio bi ma déglu. audio man bi ma déglu mooy au moment bu mu violé couvre-feu bi. foo xamante ne dafay wax ay wax yu ñagas. l'endroit du président de la République. parce que bu ñu ko jàppee. muy waxtaan ak policier bi. nekkoon ci grille yi. ci oto bi. di wax na gaa yóbbu suba dinaa ñëwaat dugg na fi génne fi donc. man audio boobu laa dégg. quel que soit alpha. même bu fekkente ne amoon na audio sax avant. bu fekkente ne moom génn na sàmmonte na ak règle yi kenn du ko arrêté. mais ce qui est sûr et certain elle a violé nee naa la am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ci kër yi. ñoo ko ëpp ndombal tànk fuuf ñoo ko ëpp kilifteef tey buñ toggee ba kilifa diine di wax. buñ toggee kilifa diine en tout cas yu nekk ci sur le plan en tout cas musulman yeeg mooy catholique yeeg mooy ñëpp a ngi nangu ne que feebar bi am na. tout récemment on a vu un guide religieux boo xamante ne gaañu na te wax nañ ne ko loolu moo ko faat loolu moo ko rey mais loolu noonu kooku noonu ku gëmul loolu mais même boo gëmul sax lu état bi di wax mais au moins xanaa kay au moins soit tu es musulman ou tu es chrétien am nga sax gëm-gëm mais ñi nga yaakaar ñoom wax gëmoo leen kan nga gëmati man vraiment xamatuma kuy wax ne que corona amul damay leen yow est-ce que vraiment ma baal est-ce que nit nga parce que gis nañ lu muy def corona déjà même ñoo xamante ne sax corona am nañ corona bëgg ba wér nga gis séquelles yi muy am seen yaram man chaque jour que je me lève fu may nekk damay taxaw di sensibiliser nit ñi di waxtaan ak nit ñi pour que vraiment que ñu sàmmante ak digle yi c'est important parce que feebar bi c'est feebar bu doy waar la boo xamante ne vraiment ça fait des dégâts dans l'organisme des gens. am na solo mu ne ay kàddu yoo xamante ni kii Ibrahima Kaba yëkkati na ko ginnaaw Aminata Lô Dieng tamit ki nga xamante ni moom mooy Mary Teuw Niane nekkoon fi ministre de l'enseignement supérieur moom tamit génn na fësal bataaxam ci choix couleur yi nga xamante ni panneau publicitaire yi nekk ci autoroute à péage bi Eiffage dafa sàmmoon dek couleur yi nga xamante ni moom mooy réewum France la yor
moom mu gis nag génn ñaawlu ko ne kat waroon na nekk li nga xamante ni moom mooy réewum Sénégal ana ban gis-gis nga am ci ki nga xamante ni moom mooy Mary Teuw Niane ak génn bi mu génn. Bon, Mary Teuw je le respecte beaucoup mais xam nga man j'ai toujours eu des benn gis-gis par rapport ak situation mel noonu parce que man dara su ma koy analyser dama koy analyser suivant son utilité. Tey lu tax ñu teg autoroute à péage bi pour que nit ñi mën a voyager en toute sécurité. Tey man su ma jël autoroute bi li may njëkk a xool mooy est-ce que su ma jël autoroute bi je suis en sécurité dans ces autoroute bi. Est-ce que tey man su may dem Tambacounda est-ce que vraiment mun naa gaaw ma egg. Effectivement je peux le faire parce que aujourd'hui mun naa jël autoroute bi génne ginnaaw Mbour jël Fatick dem. Tey bu ma bëggee dem Touba rapidement je prends l'autoroute ma dem Touba. Bu ñu xoolee tey lu ñu fekkoon ci en termes d'autoroute. ak tey fu ñu ko yóbbu. Voilà les débats qui sont importants. Tey la taxe foncière. était à combien? Était à 1000 francs. Dans l'ancien régime tey taxe foncière bi état bi yóbbu ko ba 800 millions. Mais loolu c'est des efforts yoo xamante ne état bi def na ko te état bi lan la nekk di xool état bi ñu ngi négocier ñu ngi fexe ba au moins ñu wàññi tarif yi loolu mooy intéressé comment on appelle encore askan bi man les panneaux en réalité ne m'intéressent pas beaucoup parce que même ce débat là a eu lieu une fois bu ñu indee bus bu ñu naan bus était ci couleur APR mais en quoi ces couleurs là impactent vraiment mais on dirait que les couleurs aussi ça parle aussi. Oui tu sais man pour man c'est des débats accessoires xam nga li am solo mooy tey man su ma jëlee autoroute bi est-ce que am na ay lampadaires est-ce que vraiment su ma jëlee autoroute bi est-ce que tey amuma risque def yenn tigi donc c'est ça le débat parce que moo taxoon gars yi bu ñu doon kii débat pour ñu am ay lampadaires c'est ça vraiment le débat loolu mooy intérêt sénégalais les couleurs ku nekk nag am nga sa gis-gis par rapport ak ngay gis mais man li ma gis man ci autoroute utilité am laay xool donc utilité am man pour man loolu la donc la couleur bon les gens peuvent en discuter mais man vraiment personnellement man ça ne m'intéresse pas li ma intéresse mooy loolu terewul Sénégal nekk un pays souverain parce que nous sommes un pays souverain nos décisions sont prises en tout cas si suñu état moo jël suñu ay décisions donc voilà quoi donc yeneen débat yi intéressé wul le Sénégalais intéressé wul le président de la République li ko intéressé mooy tey naka la ñuy fexe ba prolonger autoroute bi mu dem ba Kaolack naka la ñuy def prolonger autoroute bi bu ñu am ba dem ba Saint-Louis c'est ça pour que au moins que les Sénégalais puissent yenn difficulté yu ñu am tali bi ñu bañ ko am Sénégalais yi bañ na ñu ci bëri nemmeeku nañ ne difficulté lañ am ci li nga xamante ni moom mooy autoroute bi ndax gis nañ bu ñëpp wàccandoo ni tali bi mel autoroute bi embouteillage day daal di bëri oto yi pour nga dem sax daanaka jaar ci suuf moom moo gën a yomb jaar ci kaw autoroute bi tamit. waaw mais xam nga loolu yëpp c'est des choses yoo xamante ne da ngay xool le flux oto yi am si oto yi dañuy bëri Dakar mais tey bu ñu amoon autoroute naka lay mel naka la mel imagine que autoroute bi xat amul benn yoon nu muy mel mais heureusement tey am na autoroute bi am na donc loolu déjà dañuy war a xool ne tey Dakar nit ñi bëri nañ oto yi bëri nañ te aujourd'hui boo xoolee ñu ci bëri ñu ngi dëkk pratiquement en dehors de Dakar ils sont à Keur Massar et autres c'est tout à fait normal ay heures de pointe que muy am muy yow mi di xat mais aujourd'hui les gens sont en train de travailler à ce que vraiment ñu am yeneen yoon parce que boo xoolee tey prolongement VDN bi ñu ngi koy def pour au moins ñu mën jaar côté comment on appelle côté Cambérène mën a duggee côté fële donc côté Apex bi ak yeneen donc c'est des efforts yoo xamante ne état mu ngi koy def état tey mi ngi teg ay BRT état mi ngi teg tey aujourd'hui ay TER pour que aujourd'hui que dem bi ak dikk bi mu yomb donc c'est des choses yoo xamante ne mu ngi fii état ba nga koy def donc je pense que il faut juste de la patience pour que état bi vraiment yenn affaires yi mën a régler lépp mënut a régler une bonne fois donc loo mënut a gis nag on peut pas faire des omelettes sans casser des œufs donc voilà moi je pense que loolu moo fi nekk voilà. am na solo tey tamit ginnaaw boobu rek tamit nga nekk responsable politique bu Tambacounda jamono ji gis nañ coronavirus ni mel Sénégal tas na fu nekk dañ fay tudd li nga xamante ni moom mooy ay cas communautaire ñu toll ci vague 2 tamit vaccin bi war a ñëw Sénégal ñenn ñi jàpp ne dina ñëw ñi jàpp ne du ñëw ñi jàpp ne dina ñàkku ñii ne du ñàkku ñii ne mag ñi la ñuy njëkk a ñàkk ñii ne xale yi la ñuy njëkk a ñàkk tey en tant que responsable politique tey ban gis-gis tamit ak ban taxawaay nga war a mën a am ci li nga xamante ni moom mooy mbir moomu la. alors déjà il faut ñu xam benn affaire tey deuxième vague bi déjà ñëpp xam nañu que elle est la plus contagieuse et la plus dangereuse. lu tax boo xoolee déjà nu muy évoluer boo xoolee niveau yi chaque jour lu ñu am ay cas yu ñu am. démb maa ngi doon xool chiffre li semaine passée bi may def analyse suite chiffres yi. bu ma xoolee. dama gis na am moyenne presque 69% des cas confirmés ce sont des cas communautaires lu doy waar la mooy maanaam boo jëlee tey téeméer nit
juróom-benn fukk ak juróom-ñeent yëpp ay cas communautaire lañ. bu ñu jëlee waxu docteur professeur Seydi li mu wax un seul cas communautaire peut contaminer jusqu'à 100 personnes au moins par mois. Imagine donc le nombre de personnes qui sont potentiellement contaminables avec ces cas communautaires là. Donc nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax a baax en tout cas corona la deuxième vague. war nañu fexe tey que parce que les cas contacts c'est les cas yoo xamante ne nit ñi xam nañu parce que boo xoolee tey bu ma defee analyse bi aussi ma xool ne que bu ma jëlee les cas qui sont en tout cas qui sont guéris ma rapporté que au cas confirmé ma gis ne que au moins médecin yaa ngi def effort pour donc faj nit ñi. Donc ça veut dire que aujourd'hui bu nekkee des na seulement pour les cas contacts il y aura pas de problème. Les gens allaient vraiment les gérer. Donc c'est lié pour moi vraiment de les remercier, c'est lié pour moi de les féliciter parce que c'est des gens yoo xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi ñu ngi xeex nuit et jour. Donc ñun ñi nii ñu nekk fii nii war nañ gëm ne que yëf yi am na war nañ gëm ne que yëf yi war nañ fexe def en sorte que ñu dimbali au moins seen médecins qui passent les nuits qui bàyyi seen i njaboot ñu fexe ñoom au moins ñu mën a dellu seen i kër ñu mën a au moins wàññi leen seen charge de travail. Le vaccin xam nga mbir yi corona bi bàyyul kenn àdduna bi wëndal képp gis nañu gi fi ni muy demee feebar bi demagul mu ngi fii xam nga comme ñu naan gan goo xamante ne xamoo kañ lay dem da nga fexe nooy dëkk ak moom. On doit vivre avec le virus tout en ne laissant pas nos vies et la santé de notre économie. C'est ça la vérité. Et aujourd'hui, nous, on doit être des vecteurs porteurs, des vecteurs de transmission, en tout cas des messages de sensibilisation, au lieu d'être des vecteurs de transmission du virus. Ça veut dire que nous, lu ñu war a def mooy fexe sensibiliser nit ñi tey vaccin bi médecin yi man je fais confiance aux médecins parce que boo xoolee la première vague. Le président de la République déjà moom balaa moo jël décision dafa am comité bu taxaw waxtaan ak moom day am kàngam yëpp yu fa ci domaine yëpp waxtaan ak moom ci la soo ko jël ay décision donc ñoom bu ñu toogee ba wax leen lii war na baax ci askan wi je pense que amul kenn koo xamante ne war nga mën a douter war nga mën a gëm en tout cas nos médecins à chaque fois yoo xamante ne ñu ngi ñuy waxal ñu ngi digal ay mbir ñu ngi koy def ñu ngi koy gis ñu gis njëriñ li donc ñu war a sensibiliser nit ñi war a taxaw xeex fexe mu def la gestion communautaire des cas. Man loolu laa gëm dama gëm ne que tey dañoo war a fexe que cas communautaire yi ñu mën ko gérer au niveau des communautés loolu kese lañu mën a parce que cas communautaire yi kenn xamul fu mu jóg kenn xamul fu ko waaye jëlee donc bu fekkente ne tey bu nawetaan jotee koñ bu nekk ku nekk day taxaw ne sama ASC naa fexe sama ASC gagné jël final ku nekk su ñun tey boo taxee sa koñ nga ne dinaa fexe tey ba sama koñ du am cas communautaire bu ñu ko defee ñëpp def ko ñëpp sol ay masque gëm naa ne rapidement même avant que ñu am vaccin bi nañ wàññi bu baax a baax les cas communautaires beneen affaire bi mooy ñu fexe ba nit ñi aussi mën a am masque yi am masse parce que masque yi surtout les masques lavables loolu laa gëm parce que dama jàpp ne tey koñ bu nekk sax war nga mën a gis ñoo xamante ne tey wala ñoo xamante ne am nañ demal tànk ñu dimbale ñeneen ñi fexe ba kër gu nekk au moins mu am gel am saabu am ndox pour que nit ku fa dugg mën a sàmmante ak yéen ñi mën a raxas sa loxo mën a am masque yi fexe nit ñi mën a jot masque yi lavable parce que masque yi nii ñu am chaque 3 jours dañuy wax lay kii donc ku am ñoo xamante ne mënuñu jënd chaque fois ay masque dañuy fexe ñoo xamante ne xëy na waruñu mënuñu am masque yi dimbali pour ñu fexe mën a am masque lavable bu tilimee nga dem fóot ko ñu mën nga kii donc je pense que bu ñu ko defee mu am une solidarité agissante ñu ñëpp ñu dugal ci seen loxo muy ASC muy bajani gox yi muy société civile muy ku nekk bu ñu ko defee defal ñu ko keneen on fait pour le compte de la santé publique lu laa gëm dama gëm na nit ñi tey dañu war a fexe dimbalante loolu bu ñu ko defee rek gëm naa ne rapidement feebar bi war nañ ko mën a man fexe naa ba gis nga boo demee sama kër man saa yi ma wàccee sama doom bi am 3 ans saa yi ma duggee kër lu may jëkk def dañ njëkk xëcc gel bi mu ne ma papa prend gel raxasalo booy génn mu ne ma oyto masque donc si kër gi paa bi loolu lay dañ koy waxtaan tellement que xale bi daf ko ancré ci bopp bi donc war nañu fexe ba kër gu nekk ñuy def yu mel noonu ñuy fexe vraiment que nit ñi mën a sàmmante ak c'est pas facile yombut mais bu ñu ko defee gëm naa ne rapidement nañu mën a wàññi cas yi te nit ñi dinañ mën a delloo si seen i liggéey parce que couvre-feu bi arrangé wul kenn donc noonu mooy sama gis-gis gëm naa ne tey yëf yi bu ñu ko defee defal nañu ko Macky Sall defal nañu keneen bu ñu koy defal mooy askan wi lañu koy defal parce que suñu ay mbokk suñu ay kii ñoo fi nekk di am problème di sonn donc gëm naa ne daal war nañu fexe daal dimbalante pour que loolu mën a kii quoi.
am na solo di bàyyiwaat xel askan wi rek ne coronavirus mu ngi Sénégal te day faagaagal di wax ne tamit ne pandémie wala yu mel ni bu amee cim réew faaw vaccin am ndax feebar bi mu mën a daal fi jugee bu boobaa rek nit ñi nañ ci am jàngat bu bëree bëri malheureusement li ñu amoon ci temps bi presque boo xoolee jeex na wante dañ koy tëjee rek ak question bi nga xamante ni moom mooy déclaration du patrimoine gis nañ ne ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck nekk njiitum des conseil économique social environnemental ak ministre des télécommunications di Yankoba Diattara bu yàggul rek dem nañ ci fi nga xamante ni moom mooy OFNAC fësal seen alal yi nga xamante ni am nañ ko ana ban gis-gis nga am ci mbir moom. bon xam nga déjà c'est déclaration de patrimoine c'est des choses yoo xamante ne ku nekk am na war nga mën a def sa déclaration de patrimoine hein. Donc loolu kii la on a vu que le président de la République à l'époque wax na ne ministre yi nañu dem en tout cas def ko donc bu ñu ko defee nag je pense c'est une chose normale. Maintenant xaw ma nag pour la publication est-ce que moom c'est pas normal je sais pas mais li am solo ba am solo mooy déclaration de patrimoine koo xamante ne amoon normal tam war nga ko mën a def. Maintenant parce que gis naa tey benn titre boo xamante ne on dit que l'OFNAC dañoo se désengage en tout cas sur la publication. dañ ko bañ. dañ ko bañ. Maintenant xamul ko wund mais l'essentiel mooy. déclaration de patrimoine vraiment c'est pas un truc l'essentiel mooy. war na ko def. def na ko. Donc su fekkente ne il accepte que moom moo ko def. publication bi nag xaw ma. mais nag c'est pas quelque chose de donc c'est quelqu'un koo xamante ne. bu ko defee. sàmmante nag yoon. bu ko defee aussi bon voilà mu ngi noonu. yoon bi wax na ko mën def ko. bu ko defee rek c'est bien. am na solo Ibrahima Kaba ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan. Ben maa ngi lay remercier bu baax a baax c'est toujours un plaisir pour moi di ñëw di waxtaan ak yow parce que vraiment maa ngi lay ñaanal yàlla yow. vraiment yàlla jàppale la. dimbali la vraiment pour que seen chaîne bi vraiment nekk chaîne boo xamante ne. ñu ngi koy gis un peu à travers le monde mu nekk vraiment une des premières chaînes à travers le pays. Et donc loolu c'est ñaan la boo xamante ne vraiment ñu ko gëm. Donc à chaque fois aussi dañuy déggante. Macha allah et di nuyu également samay nit. samay nit ñoo xamante ne vraiment may liggéeyal. à travers sur le plan politique. donc di remercier ñëpp. di wax ne que yëf yi. suñu yëf la feebar baa ngi fii. nañ fexe samante ak digle yi. donc ñëpp wax nañ kilifa diine wax nañ. autorités yi wax nañ. fépp ñu ngi koy waxee les gens à travers le monde ñu ngi tëj seen économie. pour vraiment que ñu mun a xeex feebar bi. donc ñun nañu xam ne lépp lu ñu jël rek c'est pour en tout cas le compte de la santé publique. ñu gëm autorités yi ñu gëm en tout cas borom xam-xam yi ñu jëngatu ci affaire en tout cas faj. donc vraiment loolu la am lu may wax di continuer encore nañ sensibiliser nit ñi nañ def la gestion communautaire des cas gëm naa ne rapidement ñu mën a gérer affaire bi. mbokk téléspectateur u Khass TV mbokk internet yi ñoo ko gisandoo woon di fàttali rek ne ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Kaba nekk économiste moom la ñu àndaloon ci waxtaanu kër gi tey di leen jox dig daje rek ci yeneen édition spéciale jaajëf.